bi sant nañ yàlla julli ci yonente bi delsiwaat nañ ngir ñëw ak yéen ci déclaration boo xam ni bu am solo la. Ñi ngi ko jëmale Elhaj Diouf footballeur. Elhaj Diouf footballeur dañu ko dégg mu dem Gambie nee na day lijjanti mbirum diplomatie Sénégal di lijjanti ngir diggante Sénégal ak Gambie daal dee ritax. Loolu mooy kaddu Elhaj Diouf footballeur. Mais Elhaj Diouf footballeur li mu dugg kenn da ko cee dugalut parce que moom ci jëm boppam bu fekkoon ne lijjanti problème bee ko tax a jóg war naa jéem a xam problème bi ana lan moo ko indi. Parce que est ce que jàkkaarloo na ak ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax transporteur yay dem Gambie chauffeurs yi dem Gambie commerçant yi dem Gambie waxtaan ak ñoom laataan muy jéem a dem di toog ak Yaya Jambe déedéet. Mais Elhaj Diouf dafa am problème. Problème bi mu am mooy bi mu jógee équipe nationale ba léegi xamut fu muy teg tànkam. Looloo tax léegi dana duggal boppam ci lu ne soos bu ne ma nga ca. Barki Dembo Diaye lañ ko dégg mu ne day jéem a jubale ki nga xam ni moom la ñuy wax président Macky Sall ak Karim Wade. Boobu doyu ko mu ne ma ngay def médiation entre Sénégal ak Gambie. Te ba mu demee nangu na ni Gambie mbay maa ngay dox nee na Sénégalais yi nañ fa dem wuti liggéey. Loolu mooy wane ni Elhaj Diouf sax ba mu toog ak Yaya Jambe wax na ko ne ko Sénégal de échoué nañ maanaam Sénégal doxut loolu parce que avoué na ko parce que nee na ñi ñàkk liggéey Sénégal nañ dem Gambie bayyi. Elhaj Diouf footballeur na xam ni lañ ko soxlaa woon mooy football te carrière am jeex na. Yàlla dogal na nag yoroon na xaalisam di ko noosee ko fowee ba tey fi mu toll nii yoratut dara. Barki Dembo Ndiaye ci kër Cheikh Amar mbëkkante na fa ak Jabaru Wali di ko siis ci Sambay Mbayaan. Sambay Mbayaanam googu moom la tuxal wut yóbbu ko Gambie bëgg a jël problème Sénégal bi dem ca Gambie ngir Sambay Mbayaan ki nga xam ni moom la ñuy wax Yaya Jambe. Loolu nag nekk na loo xamante ni bi vraiment lu Sénégalais yëpp di ñaawlu la kenn yónniwu ko fa ba mu fay dem naan ma ngay lijjanti ngir jàmm am bu doon jàmm rek lañ wut ngir am danañ yónni keneen ba mu mooy Elhaj Diouf footballeur. Waaye Yaya Jambe nag bu demee ba nga toog Elhaj Diouf di waxtaan ci mbirum jàmm loolu mooy wane ni wax dëgg fa yàlla Yaya Jambe kooku la mérite ngir toog ak moom waxtaan ak moom parce que ëpp naa sax man en tant que comédien ngir dem toog ak Yaya Jambe di wax ak moom ci loolu. Kon Elhaj Diouf footballeur moom la mérite Elhaj Diouf footballeur nag ku ko xamul dégg nga turam. Sénégalaise Sénégalaise mes chers compatriotes jërë ngeen jëf.